comme ni ñu koy waxee rek tey naqar la ñu daal di am ginnaaw bi ñu tàggee suñu mbokk muy Aziz Dabala yal na ko yàlla suñu borom yërëm te xaaree ko aljanna ginnaaw ñàkk na bakkanam ci anam bu doy waar ñu toog ak Pagaye Mbaye dañu koy nuyu bu baax di ko ziyaar ginnaaw bi ñu la jaalee li ñu bokk Pagaye nuyu nañu. waaw maa lay fay di nuyu journaliste yëpp maa ngi leen di nuyu di nuyu famille Aziz aussi maa ngi leen di masaw li nga xam ne moom moo am di leen di jaale Aziz àdduna ndax li moom àdduna yëpp ko yëgandoo donc boo xoolee par rapport ak ci côté réseaux sociaux bi da ngay xam ne lii àdduna yëpp ñoo ko yëgandoo donc di wax ne daal lii moom mi ngi noonu daal mi ngi noonu quoi. wax ko nee nga àdduna jëpp ko yëpp di Sénégal kese ñu yeewoon nag naqar Aziz Dabala nee naa du Aziz Dabala fecckat yi kese Aziz Dabala artiste la ak théâtre kat yi gis nañu ci théâtre la njëkkee léegi Pagaye sa relation ak Aziz. waaw Aziz sama relation ak moom àdduna xam nañ ko ndax man mën naa ne man la mujjee tourneel clip bi ñu tourné sax génnagul te ma xool même pas yàggul maa ngi moom ñu ànd Fatick dimanche bee passé ànd Fatick jóge Fatick ñëw joué si ci guddi gi xam nga man suma waay la suma xarit la te vraiment fi mu dëkkoon ci technopole bi soriwul sama kër dama daan dem des fois xam nga ñu taxaw waxtaan ba mu présenté ma fa benn waay bu tudd Babacar d'ailleurs sax kooku démb moom moo woote bi ñuy dajji foofu bi ñuy dajji këram bay mën a xam li xew ndax moom la Nabou lay ñëw wax na ko ñu ngi koy woo jotuñu ko 2 jours man nit ñi ngi may woo rek naa ma Aziz ñu ngi koy woo jotuñu ko donc si la Babacar ne ak Nabou lay nañ jéem a xool ñu dajji xool ndax comme ñu ngi koy woo jotuñu ko ñu bëri tamit yaakaaroon ne dafa dem Touba Nabou lay ne leen demul Touba ndax man ak moom ñoo waroon ànd dem Touba Babacar nee na mu woo menuisier bi ñëw ñu dajji bunt bi mais biñ ko dajjee moom bi mu ubbee dafa tiit ba arrière Babacar nee na dafa arrière c'est parce que ni mu gis melokaanu appartement bi ni mel xam nga arrière mais gisul Aziz mais booy bi la seen ci douche bi ak melokaan bi mu mel après ñu xool porte yi mu tëju si la génn moom ñoom Nabou lay ñu génn si la ñu woo police moment boobu nag man mi ngi ma fekk mu jugee Pikine di ñibbi sama kër Mbaaw si la ma woo téléphone na ma booy naka mu ma ne ko saa mu ne ma Aziz gëj nga ko dégg ma ne ko Aziz waa fan yi déggante wuñu mu ne ma ma ne ko waaw mu ne ma waa ñun de 2 jours dañ ko topp di ko woo jotuñu ko ba finalement Nabou lay def fi ñëw ñu dajji appartement am mais booyam bi mu nekkal fii dañ ko rendi quoi ma ne ko mais Babacar yow lan ngay expliquer nii mu ne ma si ma ne ko booy bi dañ ko rendi mu ne ma waaw ma ne ko ana Aziz moom jotoo leen ko mu ne ma léegi nii woote waat nañ mais téléphone am jàllul mais police ñëw na fi mi ngi def liggéey donc ñu ngi ci suuf gisaguñu Aziz nag mais xamuñu affaire yi lan moo xew mais booy bi moom gis naa ko man ba maa ngi ci suuf nii sama place ndax moom fi restaurant am nekk ak kër gi daanaka ñoo jàkkaarloo ma ne ko ah bon mu ne ma waaw ma ne ko léegi kon baal ma xaar tuuti ba xam ban information la ñuy am ma toog lu jublu une heure de temps yu teg tuuti dégguma ko ma woo ko ne ko allo Babacar mu ne ma waaw booy naka mu saye ma ne ko saye la mooy saye mu ne ma Aziz tamit si la bokk dañ ko rendi ma ne ko mais Babacar yow la ngay expliquer nii mu ne ma dañ ko rendi fekk man bi mu ma woowee téléphone wax ma ne ma gisaguñu Aziz ku dee ak sa bàmmeel mais sama 6e sens fi mu dem baaxul quoi ma xalaat ndax woo naa sama ménagère expliquer ko ne ko mais sama 6e sens fi mu nekk baaxul mu ne ma bul xalaat bi ngay xalaat nii mooy loolu. donc bi ma ko Babacar waxee affaire bi choqué ma Babacar nag ne ma man dimanche laa ko mujjee gis ndax dimanche la ñëw fii non bi muy ñëw daf ma woo ne ma maa ngi nii ci taxi di ñëw mais maa ngi ñëw nga fayal ma sama taxi. dimanche boobu la ñëw fii ma fayal ko taxi ay 20h appel baa ngi nii ay 20h si laa ko fayal taxi bi après defaral ko reeram mu yéeg bi mu yéegee nag si la ko Babacar gëj gisaat gëj ko dégg xam naa nag affaire bi moom bu dee am day nekk diggante
dimanche bi ci guddi jàpp fajaru lundi bi c'est parce que comme moom ay 21h affaire yooyu la yéeg waaw te moom Aziz Babacar mi ngi may naan niñ ko fekkee xam nga affaire bi nekkul woon bees quoi ndax moom ci salle bi lañ ko fekk te dañ ko muur foofu noonu waaw. xamuñu woon dégg ay coow yu mu mës a am ak ay nit wala nit war ko menacé wala mu jote nit ñi ku koy côtoyé comme yow mosu ngeen ko dégg mu ne jote naat diw. non man lii daf ma bett xam lu tax mu bett ma mooy Aziz bi ma xam déjà Aziz doxul ci dara luy problème Aziz foo ko fekk day wax nit ñi di reetaan bañ na ko ba man bi ñuy tourné clip bi léegi bi ma booyee di woo image yooyu muy ñëwaat ci ñoom dem nañ ci ba bu ñuy tourné pak danaan ko damaa bëgg nga def lii Aziz def ci leneen ba ma koy tooñ naan ko simple nit ñuy reetaan muy animé foofu bon man xawma ko ci ay problème musuma toog aussi dégg ko muy wax ne dafa joteeg diw wala dara musul am man tooguma fenn dégg Aziz di wax te Aziz ku ko xam di ko fréquenté xam ne moom dafa am fu mu nekk mooy bu waree joué ji dafay génn dem joué ji joxe li mu war a joxe mais bu joué jiwul donc day nekk këram te man foofu dem naa fa mais moom dem na ba sax si salle bi fa la def benn kii genre mat la yooyu noonu foofu lay mujj sax di fanaan waaw mais xamuma kenn ku mu joteel waaw. tey ñu wax ni Aziz Dabala en tant que artiste tey mu def lu nekk ci culture vraiment ñu bëri ne peut-être waru woon ñàkk sécurité ba lu mel ni di ko dal mu nekk phénomène parce que c'est pas la première fois mu fi am quand même nga dégg ñu ne ñii ne dañ ko rendi ñii ne dañ ko jam quand même yow en tant que artiste yan kàddu ngay yëkkati ci loolu. waaw loolu nag li ma ci mën a wax mooy dëkk bi moom toll na foofu. ñu ñëpp ay doomu aadama lañ waaw ay nit lañ quoi c'est vrai que ne nag artiste moom yàlla def na ci moom mooy siw day am tur. donc ràññee ko day yomb xam nga mais jamono ji toll na foo xam ne doy waar boo xam ne lii nga dégg ci Aziz du ci moom rek nga ko déggee chaque jour nga dégg ko te nekk na ay fee yoo xam ne man damaa dem sax ba dama ne man donc man nit ñi li leen di def loo lii lan la c'est parce que ku ànd ak sa conscience tranquille waroo mën a tiim doomu aadama di ko def yenn yi comme nit ñi man dama dem ba mënatuma comprendre ba pare man fi mu dëkk koñ bi fi affaire bi amee koñ boobu am na sécurité boo déggee ma ne la am na sécurité Aziz këram ak ay 20 mètres am na benn gardien buy ne foofu te koñ boobu am na ay lampe am na ay caméra xam nga beneen bi ci des mooy tout le temps dafay am ay nit c'est parce que am na ñoo xam ne sax fa la ñuy gaare seen moto yi ñuy war a xëyee liggéey ak yooyu xam nga léegi man loolu moo ma jaaxal lan moo tax fee bi am donc ak koñ bi ni mu bindoo ndax koñ bi rëyul xam nga koñ bi dafa am écho ay étage ñoo ko tiim mu am tëli karo donc lan moo tax lu mel ni am ba jeex kenn yéegu ko voilà xam nga man affaire bu ma jaaxal mi ngi noonu. bëri nañu mu jaaxal quand même parce que bi mu amee ak léegi ñenn ñi dañu naan ko def bu ko jegewul itam ku ko xam la parce que loolu moo nekk polémique bi instant. waaw lii moom bu ñu waxantee dëgg rek ki koy def waxuma la sax xam bi mais day nekk loo xam ne da koy travailler c'est parce que day xam heure bi mu fa nekk maa ngi koy wax léegi maa ngi naan ndeysaan boo demee booy biñ fa fekk sax moom. dañ ko fa fekk rek ba lii dalaale ko mais amaana sax mën naa am du woon moom xam nga mais xam nga dëkk bi moom léegi doo xam quoi doo xam exact lan moo man daal man munuma xaw ma lii lan la quoi nan laa ko mën a waxee mais yéeme na daal ndax koñ bi mu amee ak ni mu demee li ma jot a dégg si nit ñi mooy après ndax bu fekkee yoon dañuy def seen liggéey donc waa kër gi ñi ngi wax ne dafay un moment ñi ngi dégg benn bruit ci kër gi xam nga mais nit jàpp naa ne am na loo xam ne boo koy def kër gi ñu jàkkaarloo tamit am na benn waaye bu fa dëkk bu ne benn yuuxu rek la dégg mais xam nga yooyu tamit doo jàpp ne dara la wala du genre xam nga mais doy na waar daal lii moom doy na waar te man jàpp ma ne benn nit moo ko def wala ñaar. jamono
bi ñu toll da ngay gis ci internet bi ñu naan sa ban Sénégal lañ nekk ndax léegi rey bëri na récemment rek am na benn xale bu ñu reyoon fii fan yi moom génnoon na ba def sorti loolu yàggul dara Aziz lii daraat ko léegi lan ngeen mën a wax autorité yi ñooy seetaan aussi. waaw ñu gën a yokk sécurité bi rek nañ ko yokk rek ndax adduna bi moom doo sax xam billaay walaay da ngay dem nii rek nañ yokk sécurité bi man de démb mooy li ma wax sama kër rek réew mi toll na foo xam ne nit ki jëlal sa lépp jox ko yàlla rek ndax nit ñee ngi daw di wut sécurité seen biir kër yi yaakaar ne loolu moo leen di aar mais ki ñu fekk ba sa biir kër rey la kooku mooy li may wax rek saa yu ma jullee loolu laay ñaan yàlla sutura yàlla sunu borom yàlla rek moo la mën a suturaal adduna bi foofu rek la toll da ngay daw di moytu mais am na fu ñu lay fekk moytu mënut a weesu loolu donc daal di ñaan yàlla lii metti na mais yàlla na fi gëj yàlla na nekk mbir moo xam ne moom yàlla na yem fii quoi et puis famille Aziz yàlla may leen xolum muñ c'est parce que lii dafa metti trop lii waaw dafa metti quoi te Aziz xam naa ko guerrier la boo xam ne donc moom da doon fight quoi waaw da doon fight life am maanaam liggéeyam da doon fight pour nekk dara ndax boo seetloo jamono yi ci ginnaaw ñu génn yëpp clip yi nga fi gis mu def it yëpp Aziz a ko def ba bi ñuy ànd man ak moom dem Fatick mi ngi am ku muy expliqué naa ko dafa bëgg a def benn documentaire kon nga war a xam ne moom mi ngi nekkoon ci tànk yoo xam ne feneen ak feneen tey ndogal bii ñëw dal. pour ñu bàyyi la wax dëgg neex yàlla wax nga ko récemment yéen a ngi nekkoon ci tournage clip ngeen am complicité ci moment yu mujj yooyu lan nga dund ak Aziz Dabala. boo déggoo ma ne la bu ñuy tourné Aziz moo ñu gën a bëgg liñ doon def kee toog mooy Pac moo tourné clip bi Pac DJ moo ko tourné mais gaanam la donc dañ doon communiquer man y avait un moment moom moo doon régler sax ak ay Pac yenn affaires yi sonn ci déguisement yi ba jour bi may yóbbu déguisement yi maa ngi moom ñoo taxaw ci buntu këram di waxtaan mais tournage nekk na loo xam lu metti la nga war a jóge lieu bi dem lieu bi avant ngeen a lekk wala ngeen di naan day metti mais Aziz toujours mi ngi joxe du onk te ñi muy àndal daf leen teg ci ay conditions yoo xam ne daf leen xamal ne liggéey bi lii la comprendre nga li may fàttaliku ci clip bi moom lañ ma doon wax léegi nii mooy bi ñu am na benn partie boo xam ne Pac mi ngi may expliquer naa ma bu ngeen demee ba ci benn moment am na partie boo xam ne da nga war a nuyoonteeg Aziz affaire boobu day ñëwaat sama bopp rek waaw bi ma koy nuyu noonu ba pare moom Aziz da doon wax ci clip bii ndax man Aziz tout le temps danaan lii bis bu génnee di wax ci affaire bi di wax bëgg affaire bi man ku ko waxoon ne ko lii dinañ ko tourner après doo gisaat image yi mooy loolu ba ci image yi nga xam ne clip bi génnagul moom teel naa defar ay image am monté ko pour xaar clip bi génn pour mu dugal ko biñ demee Fatick mi ngi ma koy wan ne ma xoolal li ma la montel ma naan ko mais yow Aziz yow lii yaa ko monté mu ne ma man la di ree naa ma moo da ngaa dof affaire yooyu war a xam ne nag gaañ adduna bi daal mi ngi noonu daal waaw mooy ñu dolli sécurité bi nañ ko dolli bu baax xam nga nañ ko gën a dolli sécurité moom du doy quoi nañ ko dolli xam nga lii dafa metti waaw ñaan yàlla mu yem fi xam nga mu bañ a dal benn famille waaw li metti na trop waaw état bi nag ñoom la fi yàlla teg ñu jiitu donc ñoom ñoo yor sunu lépp donc kon ñu ngi leen di ñaan ñu dolli sécurité bi tey ñaan yàlla réew mi ak réew yi ko wër yàlla na fi yàlla def jàmm waaw merci beaucoup merci.